Ami internaute Thiès Info ñu ngi leen di nuyu à travers sunu ay plateforme Thiès Info Thiès TV donc ñuy amaat mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen tey nag ñuy am mbégte di seet si ndaanaan bu mag ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté ci monde bi laay wax sax parce que représenté na Sénégal ci pays africain yu bare bari tout récemment rek ñu nommé ko meilleur artisan africaine fële ca Côte d'Ivoire ñu jox ko fa 2 trophées fii ci Sénégal aussi jox nañ ko fi ay trophées yu bare ki ñu seet si tey nag du kenn ku dul le maître du batik monsieur Jo Mansour Sy moom la ñu seet si tey ñu fas yéene waxtaan ak moom du ma def rek avec la complicité de mon caméraman ñu daal di dugg ndànk daal di waxtaan ak moom ci parcours bi nga xamante ni am na ko ci batik. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Thiès maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa Thiès Info di leen gërëm comme toujours sama partenaire numéro 1 di Sey Latir di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di nuyu suma mbokk artistes yëpp di nuyu suma mbokk artisan yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax waaw Jo Mansour nag tey moo fi ñëwoon encore une fois bëgg waxtaan ak yéen comme toujours rek si wàllu art si wàllu culture ak si lépp li nga xam ne rek ñu ngi si yëngu surtout dans le domaine artistique. waaw Jo Mansour doomu Ndakaaru laa juddoo fa laa màggee si quartier bi ñuy wax zone A fa laa màggee fa laa defee lépp donc teel a bàyyi jàng école parce que dama amoon benn passion muy la passion de l'art donc bi ma ko bëggee tax na ma bàyyi suma jàng. donc def si fulla ak fayda xam nga def si recherche def si parcours war tuuti la sous-région surtout domaine bi ma yëngu muy batik am lu ma si gëstu ñibbi si waat Sénégal toog xam nga fas yéene ko partager ak waa Sénégal. waa batik comme ni ma koy waxee batik dafa nekk lu original am na aspect religieux am na aspect mystique am na aspect traditionnel am na aspect culturel parce que bu njëkk ba. batik du n'importe qui moo koy sol ñi ko dem defar c'était des véritables artistes am ay nit ñu spécial ñu ko dem defaral parce que buur dañ ko dem defaral batik mais dafa amoon yëre spécial am. mais chef de famille amoon na yëreem kenn ku si nekk boo xoolee tey boo ñëwee si kër buur bi si kaw ba si suuf am na yëre boo xam ni ku yore domaine bi moom lañ ko war a defaral. bu mariage amee am na yëre boo xam ne bu ñu ko defaree nañ xam ne lii yëre mariage la deuil la même chose leneen ak leneen boo xoolee tous les masques africains ñu ngi ko dem habillé avec le tissu en batik donc batik dafa am histoire bu riche boo xam ni mën nañ toog toute une journée di ko expliquer du jeex mais pour ñu xamul batik daal batik c'est un tissu africain très riche très significatif nekkul tissu boo xam ne dañ ko liggéey nii comme ça mais am na ay signification yu bëri yi nekk ci biir mais bi ci gën a am solo mooy mooy am na côté boo xam ni c'est le côté mystique yi boo ko solee daf lay aar am na côté boo xam ne tamit boo ko solee daf lay ubbil ay xéewal tu vois donc li ci nekk daal yaatu na bon am na secret yoo xam ne ndax mënuñu ko wax ni ci mbedd bi mais ku rapproché wu bu baax a baax mën nañ la ci expliquer njëriñ yi ak inconvénients yi parce que àdduna ñaar moo am lu baax ak lu baaxul. lii soo ko defee baax na ci yow lii soo ko deful baaxul ci yow. batik boo ko déggee xeetu cuub la donc base bi ci cuub la déparé donc ba tur bi ñëw cuub moo jiitu après batik bi ñëw mais batik bi origine bi c'est en Égypte foofu la déparé mais concrètement waa Indonésie ñoom ñoo ko développé. donc bi ñu ko développé mu ñëwaat Afrique wër dëkk yu bëri dëkk bu nekk na am sa particularité ci technique yi ngay utiliser Sénégal ay technique am bokkul ak yeneen dëkk ku si nekk say technique mais man am naa chance tey su ñuy wax par exemple njàngum alxuraan juróom-ñaari jàngin la man tey am naa chance ba nga xam ni ci batik bi mun naa wax juróom-ñaari jàngin yi nekk ci batik yëpp yàlla may na ma maîtriser ko. pourquoi parce que man tey su ma demee dëkk bi nga xam ne ñu ngi fay def batik man am naa possibilité utiliser ñoom seen technique liggéey ci correctement mais ñoom amuñu chance am mën a def man li may def donc tey yàlla moo ma jagleel loolu du jàmbaar sax mais njagleel bi nga xam ne la borom bi moo ñu ko defal
tey xeetu batik yi nga xam ni moom lay nit ñi di pratiquer yëpp ñun yàlla dimbale nañu ba ñu mën ko pratiquer. li ñuy def wute na bu baax a baax ak ñeneen ñi lu ñuy def différence bi mooy bi ma ñëwee ci batik dama gis ñëpp di liggéey la même chose pratiquement ma gëstu ay dëkk yu bëri ma gis ni différence bi bariwul. ma ni kon pour nga mën a percer ci li ngay def il faut nga créer beneen technique waaw donc man loolu laa réussir man tey yàlla may na ma ma créer beneen technique ci wàllu batik bi donc mu nekk technique boo xam ni c'est très riche mais unique dans le monde parce que tey comme ni ma ko waxee sànq man mën naa jël xeetu yëpp yu ñuy liggéey ci batik di ko liggéey mais man am naa chance sama xeetu batik nit ñi mënuñu ko copier. donc loolu na damay wax ni borom bee ñu ko jagleel waaw mbirum baatin la quoi. waaw mooy baatin bi may wax rek xam nga boo déggee baatin mooy loo xam ne kenn mënu ko expliquer waaw bu fekkoon lu ñu mën a expliquer la du ma ne baatin la dama naan lii la mais man suma batik man sama jëmm sax daf ma jaaxal parce que damay liggéey loo xam ni parfois su ma paree dafay am lu siy rax loo xam ne mënu ma ko expliquer donc lu ñu mënul expliquer loolu mooy baatin. batik dafa riche. dafa riche parce que li ci nekk yëpp kenn mënu ko expliquer mais dafa am loo xam ni na comme ni ñu koy waxee rek li ñu naan don tubaab bi day wax don mais don mooy li nga xam ne rek yàlla moo la ko jagleel du lay jàng donc ñun chance boobu am nañ ko xam nañ ci loo xam ne jànguñu ko te loo jàngul di ko pratiquer na donc loolu foo koy dugal ci wàllu baatin rek nga koy dugal parce que yàlla mooy sol doomu aadama yàlla mooy xëy bés yëkkati dara jox ko doomu aadama te doomu aadama du ko jàng. donc ñun tey am nañu chance boobu man kenn jàngalu ma mais tey maa ngi sant yàlla parce que tey maa ngi jàngal ay doomu aadama maa ngi jaar naa ci Oumy jaar naa manufacture des arts décoratifs de Thiès am na école CRETEF yu bëri à travers le Sénégal jaar naa fa defal leen formation tey su ma dem dugg ci wàllu formation sax Sénégal li ma fi def ci formation je dirais que je suis la seule personne bi nga xam ni tey li ma def formation ci wàllu batik au Sénégal. defe naa ni bu amee tamit bariwul donc loolu yëpp dañ koy sant yàlla daal. waaw Côte d'Ivoire foofu léegi dafa nekk sama ñaareelu dëkk parce que vraiment bi ma fa commencé dem ba léegi vraiment damay gis ñoom su ma fa ñëwee cër bi ñuy jox waaw dañuy jox cër boo xam ni man aw ma ko suma réew parce que comme on disait rek nul n'est prophète chez toi mais bi ma commencé dem Abidjan laa ko gën a gëm. parce que ñoom vraiment dañu fonk artiste dañu fonk artisan lépp lu ñuy def ci wàllu art dañ ciy def fulla ak fayda malheureusement ñun fii suñu dëkk dañuy am problème en tant que artiste parce que même pour nga def fi dara sax tu as des problèmes pour avoir benn espace boo ko mën a defee mais en Côte d'Ivoire par exemple il y a plusieurs espaces yoo xam ni chaque semaine wala chaque mois am nga possibilité def benn événement. donc ci biir loolu la participé woon ci benn événement bu mag à Abidjan bi ñu wooyee le tapis rouge de l'artisanat africain ñu waroon primer les meilleurs artisans africains donc dëkk yi bëri participé woon nañu Sénégal Mali Burkina Niger Cameroun dëkk yi bëri participé woon nañu ci événement bi mais ci njeexital ba Sénégal ak Côte d'Ivoire pratiquement ñoo jël ndam li parce que man j'ai été choisi comme meilleur artisan 2022 en batik donc loolu vraiment buñ ko amee bitim réew loolu encouragement la d'abord motivation la mais satisfaction la par rapport ak parcours bi ñu def yëpp waaw donc jëlaat nañ fa amaat nañ fa aussi beneen prix bi nga xam ni monsieur Koulibaly moo ñu ko jox muy le directeur de l'artisanat directeur du foire du Massa mu nekk un homme de culture moom aussi décerné nañu benn prix lors du Massala 2021 je pense mu nekkoon tamit mbégte bu rëy parce que prix moom li ñuy wax rek ndam du tuuti tool waaw dañuy santaat yàlla rek parce que tey on avait eu à participer sur benn formation boo xam ni ambassade des États-Unis moo ñu ko jagleeloon bi mu jeexee ñoom ñu gis suma liggéey ñu rafetlu ko trop vraiment defal ñu ci reconnaissance mais loolu doyul ñu toog fii Thiès son excellence monsieur l'ambassadeur des États-Unis déplacé wu à partir de Dakar ñëw ba Thiès jox ñu audience ñu toog waxtaan ak moom mu encouragé ñu man ak sama yeneen xarit vraiment loolu aussi mu doon mbégte parce que lu tax mu doon mbégte mooy comme ni ma ko waxee
yow da ngay nekk sa réew nga soxla sa autorité wala nga soxla benn mbindeef boo xam ni xëy na moom mooy jàppee boppam kilifa bu mag a mag mais yow doomu aadama rek nga koy jàppee nga bëgg ko gis teg ko ba soxla ko mu doon problème pour nga gis ko rendez-vous sur rendez-vous te doo ko gis te benn mbindeef kese la nga toog yow Thiès l'ambassadeur des États-Unis bind la lettre ne la dama la bëgg gis c'est lui qui a demandé à me voir déplacé wu ñëw jox ma heure respecté heure am alors que fii au Sénégal pour nga ñëw sax autorité jox la heure nga toog xaar ko fekk ko fa c'est un problème muy lu ñuy ñaawlu parce que ñun ay doomu réew mi lañu lu ñu am réew mi ñu ko gënal mais c'est important aussi suñu autorités yi di respecter suñu artisans yi di respecter suñu artistes yi parce que ñoom c'est des ambassadeurs fii ndam bu fi dugg rek artisan wala artiste moo ko fi dugal donc c'est important ñu leen di jox seen cër seen wàccuwaay donc loolu ñun lu rëy la su ñun parce que mënoon na ñàkk mais vraiment honoré nañ ñu on a eu aussi à travailler avec les Nations Unies dans une formation en batik boo xam ni dañu waroon choisir une seule personne en Afrique pour mu dérouler la formation en Gambie si loolu moi j'ai été choisi comme formateur dem naa Gambie tàggat leen si wàllu batik te loolu projet la boo xam ni les Nations Unies ñoo ko piloté woon donc c'était pas évident parce que xëy na ñi ma gënoon mën li may def rek ñoo fa nekkoon mais à la fin man la ñu choisir donc yooyu yëpp ay mbégte la te loolu na vraiment suñu réew lañ ko njëkkee waaw balaa ñuy génne di former nit ñi dañu former fii nit ñi ba pare. xam nga nasaraan ñoom dañu xam lu baax ba pare dañuy reconnaître lu baax dañuy reconnaître talent dañuy reconnaître nit ki coono bi muy def ci liggéeyam malheureusement fii au Sénégal borom làmmiñ yu rëy yi ñoom la ñuy reconnaître alors que fii y a que des talents qui sont là ay borom xam-xam rek ñoo fi nekk domaine boo dem am na fa ay génie ñoo xam ni tey bu ñu leen boole woon ci mbir mi xëy na mën nañ tàggat ay ndaw yu bari tey chômage bi li muy bari yëpp c'est parce que y a pas de formation au Sénégal souvent da ngay gis ñu former nit ñi dans des domaines yoo xam ni sa ëllëg sa bu ñuy paree formation ba ñoom ci la ñuy lem bagage yi dem ñibbi parce que amuñu sax moyen bu ñu mën a jëndee la matière première pour mën a continuer seen formation alors que tey batik bi ñuy jàngal nit ñi avec même 10 000 francs mën nga ci démarrer sa entreprise avec même 5 000 francs mën nga ci démarrer sa entreprise parce que matériel bi du lu jafe tey ñu ngi ciy former ay doomu aadama tey xëy na nekkuñu ay professionnels mais kenn ku ci nekk yaa ngi toog sa coin di faj say soxla te loolu c'est des formations yi nga xam ni ça ne nécessite même pas de gros moyens ay 2 jours 3 jours de formation nga jàngal ci nit loo xam ni vraiment su paree automatiquement day dem exécuter li nga ko jàngal mais il faut que ñuy xalaataat aussi les formes de formation yu ñuy mettre en place parce que boo jëlee koo xam ni amul moyen nga ñëw di ko former ci loo xam ni su paree il lui faut des moyens c'est un problème. que man xëy na du nekkuma ci métier bi pour prouver sax ñun métier bi dañ ci nekk pour mu jëriñ nit ñi parce que boo xoolee tey li may former nit ñi ak li may bouger di def ay formation xëy na mënoon naa toog personnellement yem ci sama bopp mais boo comprendre ni xam-xam joxuñu la ko pour mu yem ci sa bopp xam-xam dañ la ko jox pour nga partager ko mu neex la mu naqadi loolu la yàlla santaane ak xam-xam bu mu munti doon ñun nag loolu teel nañ ko comprendre moo tax tey dañuy sillonner le Sénégal dañuy sillonner la sous-région di dimbale ay jigéen di dimbale ay ndaw on n'a pas besoin de le dire à chaque fois di dem ci média bi di wane li ñuy def ñun li ñuy def suñu diggante ak suñu borom moo tax ñu koy def suñu diggante ak ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo tax ñu koy def soxlawuñu ci publicité soxlawuñu ci ñu ne ñu yow yaa fi mën wala yow yaa fi ëpp xam-xam loolu amul importance li am importance mooy concrètement yow li ngay def nit ñi teg ci seen bët te je pense que tey ñuy suivre batik xam nañu batik bi il y a 10 ans en arrière wala 15 ans en arrière fan la tolloon ci Sénégal tey gis nañu àdduna bi ñëpp ñu ngi daw ci batik bi tey ñu ngi jóge fii di dem Côte d'Ivoire di fa jëndi des tissus yoo xam ni c'est en batik alors que ces tissus qui sont vendus là-bas en Côte d'Ivoire ñun ñu ngi koy former fii ay ndaw en l'espace d'une semaine donc ça veut dire que ni tey ndaw ñi suñu leen jàppalee dootuñu fi jóge di dem Mali wala Burkina wala Côte d'Ivoire di dem di fa jël des centaines de millions
di ko dépenser foofu si ay tissus yoo xam ni fii mën nañ ko fi defar donc man daal suma démarche mooy le développement de la culture le développement de l'artisanat la formation des jeunes et des femmes. waaw man personnellement du ma xaar kenn man c'est pas mon habitude di xaar parce que su ma dem xaar def naa ni projet yu ñu fi réalisé yëpp en termes de formation kon duñ ko def parce que on a toujours écrit les autorités locales on a toujours écrit les autorités étatiques ñoom ñëpp yàgg nañ leen bind di leen demander mësuñu def réaction kenn laay gërëm parce que vraiment li mu def il faut que tamit ñu koy répéter di ko wax parce que ku mel ni Maodo Malick Mbaye vraiment def na lu am solo dans le domaine de la formation en batik parce que lui ñëw na gis li ñuy def mu comprendre li ñuy def mu jël xaalis financé ko avec l'ANAMO fexe ba ay mannequin ñu jàngal leen xam-xam tey mannequin yooyu waxuma ñëpp mais la majeure partie ñu ngi exécuter lañ leen jàngaloon def na ko fii à Thiès def nañ ko en Casamance xam nga donc peut-être d'ici peu aussi dina ko répéter kooku moom vraiment en tant que autorité dama koy remercier bu baax di ko ñaanal yàlla je ne parle pas en tant que politique mais je may wax en tant que citoyen bi nga xam ni jàpp na ci liggéey bi vraiment propulsé na li ñu dem def ñëw na am na lu mu ci yokk mais bu weesoo moom honnêtement amul autorité boo xam ni ñëw nga dugal sa loxo ci li ñuy def ñun nax comme d'habitude ñu ngi suñu yoon di dem li ñuy def yàlla mi ñuy dimbale ñu ngi koy def à chaque fois ñu ngi organiser des ateliers yomb na yombul xam nga boo amee moyen lépp dina yomb boo amul moyen li ngay def day difficile donc difficilement la ñuy def li ñuy def waaw parce que moyens yëpp réunir xam nga àdduna lépp moyen la mais comme ni ma ko waxee rek booy xaar moyen aussi doo def avec les moyens d'abord yi nga am mën nga fexe ba def si bu la keneen jàppalee na ok dafay gën a dox mais daal comme ni ma ko waxee man Zo Mansour j'ai pas l'habitude d'attendre man damay dem lu ma war a def dinaa ko def ni ma ko mën a defee noonu laa koy defee ba keroog yàlla di ñëw parce que lépp mi ngi ci loxo yàlla ñun yàlla la ñu yaakaar yàlla la ñu gëm. waaw bu ñu ne moyens c'est les moyens financiers parce que matériel pour nga jënd ko il faut nga am xaalis teinture pour nga jënd ko il faut nga am xaalis donc lépp looy def c'est les moyens financiers moyen financier bi mooy ñëw indi la moyen matériel donc loolu soo ko amul doo mën a exécuter li ngay def mais ci kàttanu yàlla franchement yàlla mi ngi ñuy dimbale parce que tey bu ñu xamee Zo Mansour à travers l'Afrique ba lépp lu xew Afrique ñu ngi ma ciy boole actuellement amul événement culturel wala lenn loo xam ni c'est dans le cadre de la formation en batik buy xew Afrique te duñ ma ci solliciter wala ñu demander ma ci sama xalaat donc loolu rek honneur la parce que mënoon naa yem Sénégal te kenn du ma xam mais tey Afrique ñëpp xam nañ ma à travers mon métier donc loolu doy na sant yàlla. chaque année dañ dem organiser défilé comme ni ma koy waxee rek défilé boobu c'était juste pour faire la promotion du tissu en batik donc je pense que loolu bi ñu ko defee am na ay résultats parce que tey comme ni ma ko waxee Sénégal bu ñu xamee batik je pense que bokk naa ci ñi nga xam ne tey ñoo ko propulsé donc def nañ ci une vingtaine d'années tey ñu ngi waat ci yeneen domaine parce que tey on va vers des vernissages en batik loolu la ñu bëgg def actuellement mooy def ay expositions mais aussi fexe ba xale yi gën a imprégné wu ci métier bi parce que c'est un métier très riche c'est un métier bi nga xam ne tey boo ko mënee mën nga ci bañ a am alal mais mën na faj say soxla tey cuub nekk na loo xam ni depuis suñu maam yi ba tey ñu ngi koy def mooy métier bu dul seey métier yi bari dina disparaître mais teinture mënul disparaître boo xoolee tubaab bi ñu ngi dellu ci waat di ko jàng américains yi di dellu ci waat di ko jàng ça veut dire que c'est un métier très noble et très riche moo tax ñun suñu démarche mooy fexe ba Sénégal bi yëpp di def batik te loolu macha allah aujourd'hui on a réussi à faire beaucoup de formations dans beaucoup de régions du Sénégal avec des moyens très propres ñu ngi ñaan les autorités xam nga ñu jàppale ndaw ñi wax ma ñun ñu jàppale ñu mais ñu jàppale ndaw ñi pour ñu mën a accéder ci formation bi donc loolu suñ ko defee c'est le développement du Sénégal c'est le développement de l'artisanat c'est le développement de la culture sénégalaise donc loolu daal ñun moom la ñuy ñaan autorités yi di ko ñaanal ndaw ñi
pour que ñu am métier parce que métier soo ko amul tu n'existes pas foo dem ñu respecter la c'est par rapport à ton métier du xaalis bi nga yore du sa taar du sa dara man tey suñ ma joxee cër en Afrique du dara sama métier moo tax ñu jox ma cër bu ma amul woon métier xëy na cër bi ñu ma jox en Afrique duñ ma ko jox donc loolu ñu ngi siy sant yàlla. waaw formation li muy nécessité mooy nga am les moyens soo amee moyens doy mën na def durée bu bëri mais soo amul moyens doy durée bi day gàtt. waaw y a deux formes c'est-à-dire kii ñëw mën na indi problème ñu jàngal ko mën nañ ko financer comme structure yi fi nekk di financer ay formation ñu jàngal leen ay groupe de femmes mën nañu organiser wu jënd seen produit woo ma ñëw defal leen formation donc il y a plusieurs domaines quoi yoo xam ni mën nañ ci jaar pour former jigéen ñi wala ndaw ñi mais daal nekkul métier boo xam ni dafa compliqué ku ne xel man damay jàngal ay nit en 2 jours benn technique boo xam ni mën nañ ci gagner seen vie une semaine mën naa ci jàngal nit 1 mois mën naa ci jàngal nit manufacture jàngal naa leen pendant 2 ans tu vois donc ainsi de suite. waaw man j'ai l'habitude de dire dans la vie tout est risque hein. Quand tu es en vie tu es dans des risques parce que en commençant yow kër gi nga dëkk li ngay wax fii mi ngi ci biir kër gi d'abord boo demee ci biir kër gi waañ bi am na gaz xale yaa ngi fa fourneau yi dañ fay teg dëwlin bàyyi ko noonu nit day ñëw teg dara ci gaz génn bàyyi ko noonu gaz bi tàkk donc la vie c'est des risques oto bi ngay dugg amul sécurité car bi ngay dugg amul sécurité fii en Afrique je dirais sécurité amu fi donc on est tous dans des risques exposés dans des risques mais li am solo mooy nga jël say matuwaay maanaam li ngay liggéey boo ko xamee ba pare ñu ne la boo koy liggéey jëlal matuwaay yi boo koy liggéey da nga war a sol gant boo koy liggéey da nga war a sol masque boo koy liggéey xale yi waruñu fa taxawaalu mais disposition yooyu yëpp boo ko defee da ngay nekk en sécurité waaw toujours booy def cuub nekkal ci taatu garab parce que bul exposé wu jamais ci naaj bi parce que avec les rayons du soleil soo exposé woo ci naaj bi am na réaction yu muy def ci produit bi mais tant que yaa ngi liggéey ci taatu garab tu es à l'abri des produits parce que peut-être c'est une longue histoire c'est une longue explication mais garab bi am na lu rôle bu am solo bu muy jouer pour la protection yow mi nga xam ni yaa koy liggéey mais loolu xam naa ni dinañ ko defaat ci beneen émission ñu mën ci débattre waxtaan ci pour que ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ñu mën leen jàngal loo xam ne tey mooy mesure de sécurité yi. li ñuy tëjee mooy dañuy santaat yàlla bu baax a baax di remercier daal vraiment bépp doomu aadama boo xam ni yàlla def na nga mës a dugal sa loxo ci suñu liggéey parce que tey bu ñu accéder fii du suñu jàmbaar du suñu xarañte du suñu dara ndimbalu yàlla la ak ndimbalu doomu aadama yi nga xam ne tey ñoom ñu ngi jëloon seen xaalis di jënd suñu produit jamono yi nga xam ne xëy na dara xewagul parce que am na jamono boo xam ne nit dina jënd sa produit mais jënd ko parce que daf ko soxla mais mi ngi lay encourager nit ñooñu na xam naa ni su ma leen bëggoon lim duñ fi jógee mais nañ xam ni képp koo xam ne mës nga jënd produit Zo Mansour jamono yi nga xam ni vraiment metti woon na trop maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm di la ñaanal tey amuñu seen fay yàlla rek moo am seen fay mais yàlla na leen yàlla fay di remercier aussi sama waa dëkk waa Côte d'Ivoire parce que foofu ndax mooy suma dëkk léegi mooy suma deuxième dëkk je ne cesserai jamais de les remercier parce que si je suis en Côte d'Ivoire aujourd'hui c'est parce que la population ivoirienne m'a bien accueilli et là je me sens vraiment ivoirien parce que quand je suis là-bas je suis vraiment accueilli comme un roi. Je le remercie beaucoup et je leur donne rendez-vous bientôt. Je serai là-bas encore pour les ateliers de formation en batik. Ce sera pour bientôt. De remercier toute la population de Thiès, de Saint-Louis, de Podor. De remercier aussi sama famille vraiment sama waa kër di ñaanal yàlla suñuy waajur yi yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla aar.